Hello.
am jàmm asalaamaaleykum. waaw waaw. merci. grand fan nga toog ah. père may def signature bi tey. auzu billaahi mina seytaani rajiim. maa ngi waay ah. lii mooy lan. wala lii fële. waaye Mari signature bi commencé na. gis nga lii la ñuy bañ. gannaaw bi. gis nga lii la ñuy bañ gannaaw dama toog. waaye taxawal mani xam nga li tax ma jël micro bi pour wax ak mbër yi lu leer nañ léegi li leen daan may lépp ci signature règlement bi li mu ci tere yëpp dañ koy appliquer léegi. déjà xam nga seen secteur yaa ngi nii. ku ci passé trait bii dem ci trait moroomam pour lu ci xaw dañ lay sanctionné dañ koy bind dañ lay dagg. benn te bu dee dañ lay suspendre nga bañ a bëri sax dañ koy def. waaw loolu kenn amul droit chevaucher lii wala nga franchir ko. jóge sa siège ñëw fii. muy kii ak kii yëpp. lu ci toog muy benn. waaw ñaar seen li ngeen daan def signature bi ngeen téye micro bi yore seen double feuille di bind wala yooyu léegi dañ leen di limité dafa am timing. 1 minute 2 au maximum ñu arrêté ku ko ci deful it ñu sanctionné la. mbër mu ci wax de gros mots ay saaga wala yenn yi dañ lay sanctionné waaw mbër mu ci poñe sa morom dóor ko wala yooyu doo bëre te sa licence mën nañ ko retiré bu loolu weesoo nag nañ def jàmm gis ngeen fii ni mu vraiment milieu bi ni mu rafete nañ ko sàmm conservé ko. dëgg la dëgg la donc loolu daal la ñuy wax merci. merci beaucoup. jeex na. fàttewoo dara. kon baax na. jërëjëf. waaw dañuy liggéey ñun ñuy liggéey de gars yi dañuy liggéey ñun ñuy liggéey jërëjëf mbokk yi nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziare tey ñu ngi leen di nuyoo fii ci Pikine ñoo ngi nii